mbaa yéena nga ca loi d'amnistie bi ni jabajo nga ci Sénégal jëm ci Ousmane Sonko ak i naataango bi ne ci kaso bi démb conseil des ministres daal waxu ci déedéet bés bi la journée njiitu réew mi Macky Sall da ko zappe de ndax démb daal addu ci te moom président Macky Sall ginnaaw bakkan yu rot ci réew mi Sénégal ginnaaw manifestation yi doon jabajo nga ci réew mi ngir fësal seen ñàkk ànd dëgg ci élection ñu dàq ci réew mi Sénégal ñoom daal démb yéeñuñ ci yàbbiwuñ ci lii jaalewuñu sax laa lay wax nii ñetti bakkan yu rot ci réew mi ginnaaw manifestation yu joole ci Sénégal ak groupe média yi moom président kay wax na ci lu jëm ci éducation nationale ak ressources pétrolières gazières yi ci Sénégal waaye ginnaaw tolluwaay réew mi ak fitna géeg bakkan yi rot ci réewum Sénégal démb lépp la woon ginnaaw ndax virgule waxuñ ko ci Maître El Hadji Diouf ci bés bi la journée projet de loi d'amnistie bi ni jàbbaajoo nga ci réewum Sénégal daal bu anto mooy war nañu askanu Sénégal gépp ndaxte moom avocat Adji Sarr bi daal nee na ginnaaw jàkkaarloo ma taskatu xabaar yi ni ki démb àndul tey ni ki ëllëg ci libération Ousmane Sonko gi naataangoom waxuma la ak loi d'amnistie force bi ne loi d'amnistie bi kay moo lëmbe réew mi waxtu wi ndax moom lañuy waxtaane fépp la lay wax moom jëwni gu ñu dénk wàllu biir mekarange gi Maître Sidiki Kaba démb ginnaaw exposé gu mu def ci loi d'amnistie bi gaay mi yëpp ko doon tàccu ci initiative bi nga xam ne président Macky Sall jël na ko Mori Diaw maire Matam ne bu dee loi d'amnistie bi kon jàll na day tekk na ba tànkam woon ginnaaw njiitu réew mi Macky Sall mambay ñaan loi d'amnistie bi nag contrôle ko ba noppi di indi leeral dëgg ci li waral kaddu yu mu yëkkati jëm ci loi d'amnistie bi ñuy jàbbaajoo nga ci Sénégal Maodo Malick Mbaye ne ànd na ci di indi firndeel dëgg ci li amee ci Tchad ginnaaw Mohamed Déby ak Masra seen image bi nga xam ne ko wër na àdduna ci loolu sukkandiku ne loi d'amnistie bi kon war na mën a nekk ci réewum Sénégal libération ne nga yëg nga ñàkk yëg junni jëtuni ak juróomi téeméeri seen njaboot yi démb seen jàkkaarloo taskatu xabaar yi ñoom ñëpp nee nañu ànduñu ci loi d'amnistie bi ndaxte ñoom gaay yi nee nañu bëgguñu ko tey bëgguñu ko ëllëg ndax loi d'amnistie bi kenn nañ ko jagleel njiitu réew mi Macky Sall yëglekaay bi ne muy Binta Ndiaye Gueye ak Fatoumata Ba ñoom ñëpp fëgg na leen mandat de dépôt ñu ne déet na waaye Lamine Diédhiou ci fa muy liggéey ci Paris Sène bu maaw lañ ko fekk jàpp ko yóbbu ci kaso bi ak yeneen ñetti nit yoo xam ne ñoom ñëpp ñu leen jàppe Pikine yóbbu ci kaso bi ay waay li tamit mbaa jàmm la l'observateur ne loi d'amnistie bi kay moo féewale dëgg waa APR gaay Macky Sall yi ndax bu ñu ne waaw ànd nañ ci ñeres nag nee nañ mugg ne du ci dal Le Quotidien moom borom loi d'amnistie bi di njiitu réew mi Macky Sall xotti na xateet projet de loi bi ba noppi deltu ci ginnaaw bu baax a baax Maître El Hadji Diouf ci Le Quotidien loi bi nag bu jàllee mooy war nañu askanu Sénégal gépp ndaxte ma avocat Adji Sarr bi nee na bëgg-bëggam nag moo ñu teg loi d'amnistie bi ci suuf ndax xel war ta xalaat mukk mu jàll ci Sénégal point actu ne ginnaaw ndaje bi ñu amal ñoom waa Sen bu APR amnistie générale bi nag moo féewale xar ñaar ndaje bi gaay Macky Sall amal ndax bu ñuy ne ànd nañu ba jeex tàkk ci loi d'amnistie bi ñeres nag dañoo lànk ba banque ne du ci dal ndaxte nee nañu ànduñu tey ànduñu ci ëllëg yëglekaay bi ne en tout cas famille détenu yi nag jalax nañu ko ndaxte nee nañu loi d'amnistie bi bëgguñu koo dégg te ànduñu ci ñu ànduñul ñëpp dem ci vox populi yëglekaay bi ne njiitu réew mi Macky Sall dëggal na ne Amadou Ba premier ministre bu Sénégal mooy doon seen candidat ci élection yu le te nee na nag loolu daal bëgg du ko dégg ndax wax ci passé nañ ko waxtu wi nag seen gët ñu ngi ko teg ci kanam Les Échos ne Amadou Ba kay mooy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi ñu dëgmal waaye muy waa COJER di waa maire ñoom ñëpp naqaru nañu dëgg yenn ci ministre yi ak yenn ci directeur général yi nga xam ne dese nañu fësal seen taxawaay dëgg ci géopolitique bu Sénégal ndaxte nee nañu des nañu wàcc ci terrain bi fësal seen jàppale jëm ci Amadou Ba ndaxte nee nañu kon des nañu wàcc mbedd bi fësal seen jàppale ci candidat président Macky Sall bi suur soi ne conseil des ministres bu dem bi kay gars yi wax nañ lépp la lay wax ba mu des ñetti ndaw yi ñàkk seen bakkan ginnaaw manifestation yi nga xam ne moo amoon ci Sénégal ngir fësal seen ñàkk ànd ci dàkku élection présidentielle yi lée yëgle kaay bi ne virgule sax démb waxuñu ko ci projet de loi d'amnistie bi li nag mooy firnde li moom président Macky Sall lañ ko doon waxal jëm ci loi d'amnistie bi ba tey ji daal addu ci l'observateur ay milliards yu bëri ñoo naax saa ci Sénégal ginnaaw manifestation yi jib ci réew mi ndaxte yëgle kaay bi nee na diggante 2021 jàpp 2023 juróom benn milliard les pétroliers yi ñàkk ci Sénégal te juin 2023 jàpp février 2024 lu toll ci ñetti milliards sunu koppar la ko bureau doonu mobili gàllankoor ci koom-koomu réewum Sénégal bés wi la journée moo tax opérateur télécom yi kay ñoom ñëpp fëgg ci ko taabal gi ginnaaw ñetti milliards yi ñu nekkoon nañu ñàkk ci coupure internet yi te lu di njaag maître Moussa Bokar Thiam daal mooy njaag laas ne waxtu wi kay sunu réewu Sénégal ci diggante ñaari xal la nekk ndax bu jiri saaku ñu sàmmonte constitution bu Sénégal ña des nag ñoo ngay xool dëgg nan la ñuy def ba jafe-jafe yi sóobu ci réew mi ñu génn ci le temps moo ne ginnaaw ba moom njiitu réew mi Macky Sall dàqe élection présidentielle yi nag guerre ak dëgg moom ci Sénégal la lay wax nii ndax muy professeurs yi juristes yi juges yi ak imposteurs yi ñoom ñëpp a jóorante xeer kay waxtu yi ginnaaw gis-gis yu waroo ci constitution bu Sénégal vox populi moom jox kaddu gi docteur Abdou Aziz Mbodj ak professeur Abdou Kader Diop ñoom ñaar ñëpp ñuy wax ci taxawaayu conseil constitutionnel ginnaaw recours yi ak saisine yi nga xam ne defañ ko juróom-ñaari sages yi ginnaaw élection présidentielle ñu dàq ci Sénégal les Échos en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg front anti-report bi kay ma ngay gën a yaatu di gën a dëgër ci Sénégal ndaxte gars yi tey lañ gën a taxaw temm ngir ñu sàmmante constitution bu Sénégal Walf Fadjri ne ginnaaw commission d'enquête parlementaire bi ñu sampoon ci assemblée nationale te léegi ñu gas ba mu xóot suul ko yëgle kaay bi ne exécutif bi kay dëgg mooy fooy justice bu Sénégal la lay wax nii les Échos l'Observateur ne am na ñeent nit yoo xam ne waxtu ñu ngi ci loxo yoon te ñoom ñëpp nee nañu seen loxo daal génnul ci cocktail molotov yi ñuy defar ci réewum Sénégal te mu jur fitna
dëgg ci Sénégal ginnaaw manifestation yi amee ci Sénégal taal yeeg toj yeeg bakkan yu bëri rot ci Sud Quotidien comme comme réew mi daal ci sukuraat dëgg la nekk ginnaaw manifestation yi ak jafe-jafe politique yi amee ci Sénégal lii nag moo gàllankoor comme réew mi ba mu nekk waxtu yi ci sukuraat l'évidence ni association des départements du Sénégal ci njiital Ahmed Youssouf Bengelloune ak association des régions du Maroc signé nañu partenariat gu yees ginnaaw signature protocole boo xam ne kon def nañ ko ci diggante ñaari kuréel yi seen bëgg-bëgg nag mooy jàppalante dimbalante ñaari kuréel yi ngir lépp jëm kanam libération Vox Populi Le Quotidien ak enquête yéene kaay ne Cheikh Omar Anne génne na karawaas ba noppi fëgg ci kaw table gi ginnaaw grève yi nga xam ne jàngalekat yi kon lañu sóobu ci dàqub élection yi lée libération moom ministre maire bu Junkay nee na daal loolu la bëgg mu dakk te dàqul ay daan jëm ci kaw jàngalekat yi nga xam ne dañoo lànk bañ a jàngale ji moom Cheikh Omar Anne gouvernement bu Sénégal nag dina jël matuwaay yëpp ngir syndicat yi seen bopp nag sàmmoon teg réglementation yi te dakkal débrayage grève yu sumb ci Sénégal moom jëwni gi félicité na bu baax a baax jàngalekat yi nga xam ne kon tegu nañu ci yoon wi wóyal njàng meeg njàngale mi ci jamono joo xam ne seen naataango ñu ngi woon ginnaaw école bi bés bi le jour de juróom-ñett fukki nit ak juróom-ñett ay doomi Sénégal di supporter ñoo des waxtu ci Abidjan di xaar wàllu ngir ñu daloo si leen fii ci Sénégal ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb yëgle kaay bi ne ginnaaw jàkkaarloo gune Géejawaay gi Balla Gaye 2 ak gune Réfane gi Tapha Tine bu dee Tapha Tine ma nga ca Abidjan di waajal combat bile moom Balla Gaye 2 ma nga ca Paris di waaj bile jàkkaarloo étudiants yi way takk diru kaaraange yi moo def benn bakkan rot ca université Gaston Berger bu Ndar Géej li tax ba bés bi la journée étudiants yi nekk ci UGB kay ñoom ñëpp door nañu grève boo xam ne am na fu mu tàmbale waaye ba tey daal amul fu mu yam ginnaaw nag génnu àdduna seen naataango bii di Alpha Yoro Tunkara mais da ngay seet loolu rek